أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokki jullit yëpp dina ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla lépp li si rëcc rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee rek ñu ñëwaat si Al Khalifa TV ñu ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné si chaîne bi incha allah parce que ay njëriñ rek la su ko defee rek ñu ñëwaat si xadis bi nu tim nii mu doon xadis Abi Hurayrata di wax si lan kana xamante ne day fësal mooy yàlla subhanahu wa taala mooy almujahara koo xamante ne day fësal la nga xamante ne ñaawtef yi muy def waaw ñu jëlee xadis bi si Abi Hurayrata mu ne radiyallahu anhu mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu ummati sama xeet bi yëpp waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam boobu bàyyiwul kenn waaw ñëpp la dugal mu ne kullu ummati sama xeet bi yëpp muafan ñu nu jàmbal leen lu dul kan mu ne illal mujahirina lu dul kan xamante ne day fësal mooy yàlla waaw koo xamante ne moom yàlla subhanahu wa taala suturaal na ko ba kenn gisul lu muy jëf ku dul moom yàlla subhanahu wa taala mu xëy waññi suturam moom kooku yërmande yàlla dal ci kawam waaw lu dul rek mu jéggulu yàlla subhanahu wa taala waaye kii gën a bon ci waa ji kii gën a bon ci ñooñu mooy kan mooy ki nga xamante ne moom nëbbuwul sax moom day fësal mooy yàlla génne ko ci YouTube bi wala génne ko ci Facebook wala toog télé naka su dul noonu di mooy yàlla subhanahu wa taala mu ne ñooñu moom yërmande yàlla du dal seen kaw lu dul rek ñu bàyyi ci leen nekk xam nga yàlla subhanahu wa taala ku bëri yërmande la waaye nag koo xamante ne dafay def maa tey loolu dafa bokk ci mbir bi day mel ni ne kooku li muy def dee naan maa tey moom ma ne wax day ñaawal yàlla sama leen ko wax moom yëfu maa tey lay def parce que day def mbir xëy nettali ko wala mu toog di fësal mooy yàlla bi muy def mooy man faalewu ma yàlla kooku am na ñu ne imaan nekkul ci xolam gëm yàlla nekkul ci xolam waaw parce que kooku ku sàggan la waaw kooku nit ku sàggan la kooku mën nañu wax ne gëm yàlla nekkul ci xolam parce que imaan su nekkee sa xol rek am na lay rus wala soo jumee def benn mbir sax dina am kersa pour nettali ko nekk su ku manti doon doo ko nettali waaw doo toog fen di nettali say mbir mu ne nag wa inna minal mujahirati mu ne bokk na ci feeñal mooy yàlla yooyu mu ne an yamala na jëf rajulu ab waay bil leyli amalan mu jëf ab jëf ci guddi mooy nit ki ñëw jëf benn jëf mooy yàlla ci guddi gi moo xam lu man mooy yàlla lu mën a doon waaye mooy na yàlla ci guddi gi summa yusbiha mu daal di xëy moom waxat satrahullahu yàlla daal di koy suturaal waaye mooy na yàlla subhanahu wa taala kenn gisu ko ku dul kan yàlla subhanahu wa taala yàlla bi nga xamante ne nit ki lu mu làqu nit ki lu mu sori foo dugg lu mu lëndëm yàlla subhanahu wa taala moo ngi lay teg bët waaw moom subhanahu wa taala moom de gis na la amul kenn koo xamante ne tëju na di mooy yàlla wala sori nga wala loo foo mën a dem yàlla subhanahu wa taala moo ngi lay gis mu ne kooku li yàlla subhanahu wa taala gis bi mu koy gis noonu waaye mu mooy yàlla ba yàlla suturaal ko kenn xamul ne moom def na naka sudul noonu waaye fa yaqulu mu daal di wax ne yaa fulaan yow diw ma la doon copain ma la doon keneen mu xëy rek gis benn waay rek nekk diw mu nekk alimtul baariha kaza wa kaza mu ne dem def naa ay mbir def naa lii di expliquer li mu def démb rek di expliquer rek di expliquer rek mbir yi mu def mooy yàlla yi mu nekkoon démb yëpp mu expliquer ko wàññi sutura moom
mu ne waxat baata yasturuhu rabbuhu sa moom dafa xëy yàlla subhanahu wa taala dafa fanaan yàlla subhanahu wa taala suturaal ko borom bi suturaal ko ba kenn xamul moom jëf bi mu jëf waaye moom wa yusbihu yaksiful satrahullahu anhu mu daal di xëy rek wuñ ñu sutura yàlla si moom waaw dem toog di nettali mbir yi mu def yëpp kooku yërmande yàlla du dal si kawam moo tax yenn salaat wax ne ne sama xeet bi ñëpp ñu nu jàmmal la lu dul ka nga xamante ne day fësal mooy yàlla waaw mbokk yi mu def baakaar xëy di ko nettali yàlla suturaal la na xëy di nettali ah mbokk yi suñu xamoon ne doyo boobu ni mu tol dinañ ko bàyyi moo tax dëkk bi soo gisee métti bi mu métti crise bi nekk nii affaire yi métti affaire xaalis yi léegi amatul barke dund bi doy waar agression yi bëri lépp bëri parce que lu tax mooy yàlla yi ñuy fësal la moo tax waaye suñu bëggee tegu si yoon rek yàlla subhanahu wa taala yërëm ñu rek dinañ jéem a dinañ jéem a nëbb la nga xamante ne mooy suñuy ñaawteef su ko defee rek ñaan yàlla gën def sutura yàlla barke suñuy mbir wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala